ok ci loolu dañuy rebondir dem directement ci li nga xam ni tamit temps yi moo def coow ci dëkk bi mën nañu wax sax bokk na ci actualité dominante yi nga xam ni actuellement mooy def le buzz sur le net et ça suscite pas mal de commentaires surtout dans la capitale du rail muy retour de Idriss Seck dans le gouvernement de monsieur le président de la République en l'occurrence Macky Sall tey yow bu fekkee ni da ngay def jàngat ci dellusi bi mu dellusi ñu jox ko conseil économique social et environnemental est-ce que loolu nekk na lu positif ci avenir politique am. Bon il a fait son choix mooy dem fekki waat ki nga xam ne mooy di Macky Sall malgré li mu wax yëpp wala wëlbati ko nekk deuxième lors de la dernière présidentielle. Donc moom def na choix politique am boobu nag je crois bien que le tribunal du peuple l'a condamné justement dans la République donc loolu jarutul sax ñu siy werante yu bari li moom au contraire dafa wan beneen affaire aspect bi mu wane mooy nii dafa wan jeunes yi rek que ñoo war a liggéey ku si bëgg dara jamono ji nga war a tàmbali liggéey moo xam Sonko la moo xam Babacar Diop la moo xam Thierno Bocoum ku mun si doon idée ak Macky dañ leen wan ni yéen da ngeen war a lëkkaloo pour liggéey, aller à l'assaut du peuple sénégalais, massifier vos mouvements et vos formations, aller à l'assaut des Sénégalais de la diaspora pour véritablement massifier vos mouvements waaye itam dem wuti li nga xam ne moo di ay partenariat par rapport ak li nga xam ne soxla ngeen ko par exemple si wàllu koom ngir mën dynamiser véritablement les bases liggéey loolu kese mooy secret bi par rapport ak li nga xam ne Macky Sall ak Idriss Seck def nañ ko si juboo ba tasewaat donc man gisul ma ci beneen interprétation wax si ba géex la rek on aura beau le traiter de tous les noms d'oiseaux il a fait son choix mais le choix qu'a fait Idriss Seck démontre encore une fois qu'il y a du travail pour les jeunes aux dents longues ou bien qui donnent l'impression d'avoir en tout cas les dents longues pour occuper l'espace politique parce que ku liggéeyul jamono ji 2024 bu ñëwee di nga am une grosse surprise. ci loolu comme wax bu xeet moom maanaam way la ci Sénégal léegi malgré li mu fi waxoon ni moom du décret mooy ñëw benn décret du ko xaar wala mu koy nangu moom mu koy nommé muy topp ci ginnaaw kenn malgré wax bu xeet boobu amal na ko est-ce que jàpp ñu ni mbir mi deal la pour ñu contrecarrer ñi nga xam ni ñoom yaakaar nañ ni Macky Sall ki koy sonal bu fekkee dem na ci élection yi Sonko lay doon wala ñu ko jege. waaw booy xool compromission mënul ñàkk si lëkkaloo boobu compromission politique mënu see ñàkk mais tu sais il y a eu le protocole de Rebeuss ñu weddi ko maintenant on peut parler du protocole de Mermoz ou du protocole du Point E donc day yàgg rek waaye loolu tam dinañ ko génnewaat dina si waxaat mais li mën a am ba mën a am ndax décret duma fal wala affaire demee noonu Idi je pense que boo xoolee jaar-jaaram depuis 2007 jusqu'à présent en tout cas def na ay choix yoo xam ne ëlëb na xelu Sénégalais yëpp maintenant je pense que bii 2019 bi c'était sa dernière carte par rapport ak posture bu mu am léegi nag il a fait un choix d'aller rejoindre maintenant ñu ne dañ koy contrecarrer Khalifa Sall la wala Karim Wade la formation politique yooyu ñooñu nekk ñoo war a mener le combat ànd seeg société civile bi ànd seeg peuple sénégalais bi nga xam ne c'est ñi choisir de s'engager de manière patriotique pour que ñooñu mën a recouvrer leurs droits civils et politiques mën a bokk ci benn boppi jongante bu am au Sénégal parce qu'on sait pertinemment que l'affaire Karim Wade était éminemment politique on sait pertinemment que l'affaire Khalifa Sall était éminemment politique parce que sur une liste de 25 il n'y a que Karim Wade qui avait été jugé condamné et exilé alors que Oumar Sarr qui faisait partie ci liste 25 yooyu jamono ji dafay toog ak Macky Sall sur la table du conseil des ministres donc mu nekk ironie du sort mais comme ni ñu koy waxee rek politique du biir dafay xëy rek wasin waaye nag doom yu muy jur léeg-léeg dinañu xam ne doom ji du doom bu ñuy xaar parce que léeg-léeg di nga gis ñaar ñu ñuul kuku waaye doom ji day xees pecc donc loolu yëpp dana wane ni effectivement qu'il y a quelque chose qui s'est passé et cette chose qui s'est passée permettra au peuple sénégalais dans les lycées il y a des élèves qui auront 18 ans et 18 ans révolus en 2024 dans les universités publiques dans les instituts de formation privés il y a des jeunes aujourd'hui qui ont 18 ans qui ont 19 ans qui auront 23 ans 25 ans révolus donc loolu yëpp dañuy am prise de conscience et la sensibilisation aujourd'hui à travers li nga xam ne mooy internet si réseaux sociaux yi dafa nekk itam un facteur déterminant par rapport au choix qui se fera et ce choix qui se fera je ne pense pas que ñu koy jëmale si ñi nga xam ne c'est des dinosaures politiques c'est des fossiles politiques présents dans le landerneau politique sénégalais mais je me dis qu'encore une fois jeunes
bu émerger liggéey li nga war a liggéey taxaw ni nga war a taxawee defaraat sa communication sortir de cette bulle où véritablement il y a toujours des problèmes d'ego kii du ma ànd ak moom parce que bëgguñoo kii bëggul jiitu kii bëggul jiitu il faut que politiciens yi seen wàllu bopp mettre de côté le problème d'ego pour mën a liggéey li nga xam ne mooy li ñu war a liggéey jëm si seen bëgg-bëgg. ci loolu mën nañu jàngat tamit ci li nga xam moo jëm ci entrant yu bees yi ak changement parce que am na ñoo xam ne dañ leen maintenir mais dañ changer de poste kon yow ban jàngat ngay def ci li nga xam ne rek mooy entrée yi ak ñi nga xam ni maanaam président da leen génn complètement ci gouvernement bi. xam nga président wax naa ko si sama njëlbéen wax il est détenteur jugement des décrets c'est lui qui nomme à tous les postes civils et militaires donc moom mooy seet ku ko neex mu tabb ko mooy seet ku ko neex mu dàq ko dëgg la naam am na dàq yoo xam ne il faut ñu interpréter ko il faut ñu analyser ko waaye bu ñu xool ba ci biir lépp loo gis rek dafay wane ni jamono ji ñu nekk Macky Sall c'est le maître du jeu moom mooy joxe orientation politique mooy joxe direction politique moom mooy xool agenda bi nu mu ko neexee mu toggee ko noonu mu tëggee ko noonu ba tax na lii génn amaana xëy na am na ñoo xam ne mën nañu amaana am ambition présidentielle waaye bu fekkee ne am nañu ambition présidentielle ñoom ñoo ko war a dëggal ñoom ñoo war a liggéey ngir loolu mën a taxaw. ci ñi nga xam ni génne na leen ci gouvernement bi ku ci mel ni ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye ak ki nga xam ni mooy Amadou Ba ban maanaam lan la ko mën a jural ci avenir politique am si 4 ans yi nga xam ne des na ko ci mandat am. Bon, Macky il a toujours été un maître du jeu politique 2014 la waxoon à Kaffrine je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression réussir na ko donc mu jëlaat ay ténor génne leen ténor yooyu nag il faut ñu xam effectivement ñoom lan la ñu bëgg lu ñu bëgg nag bu fekkee ni dëgg-dëgg am nañu ambition bi ñoom ñoo ko war a fësal bu fekkee na ñuy wéy di toog si wetu Macky Sall ñu wéy di toog si wetu Macky Sall mais li mën a am ba mën a am na ñoo xam ne seen avenir nekkatul biir APR ku mel si mel ni Mimi Touré parce que boo xoolee jaar-jaaram ministre de la justice ñu récompense ko premier ministre ñu wëlbati ko dàq ko andiwaat ko enjeu spécial ñoomewaat ko présidente wéyaat dàq ko te tout le temps combat yëpp mooy nekk au devant de la scène combat yoo xam ne amaana am na Sénégal yoo xam ne dañ koy xool avec un angle de 90 degrés donc maanaam xeelu ko ba tax na loolu yëpp moom damay jàpp ni moom war na mën a tabax lenn wala boog am ku mu àndal gunge ko pour mën a en 2024 ñu samp seen dëndu xool waaye li mën a am ba mën a am di am na ñoo xam ne dina am tamit ay responsables peut-être qui vont démissionner na am tam ay militants qui vont partir loolu moom c'est la logique politique par rapport ak nu mu déroulé nii ci biir Alliance pour la République mais quoi qu'il en soit képp ku am ambition nu ngi koy fësal defe naa ni y a pas de jeu de dupe nous sommes tous au Sénégal lii mën a xew fi lay xewee te itam quand il y a compromission à la kuli àll day yàgg mais dinañ ko xam quand il y a compromis également tam mënuñoo rëcc. On va se prononcer sur l'arrivée de monsieur Antoine Félix à la tête du ministère de l'Intérieur. Est-ce que c'est prometteur ou pas? Bon, Félix, on le connaît en tout cas dans le cadre de la Cour de répression de l'enrichissement illicite, dossier Khalifa Sall, dossier Karim Wade, bu moo jiitu maintenant bu fekkee ni dañ ko tabb pour véritablement mu mën a doxal lu Macky Sall di xaar loolu moom defe naa ni ñi ko war a fustiger nañ ko fustiger nu mu waree mais liñ koy xaaree dëgg-dëgg comme magistrat la mooy muy lire texte yi parce que mën na ko lire xam ko lii manifestation la constitution li mu si wax leer na mu fexe ba nga xam ne sécurité intérieure bi dina gën a mën a taxaw liy agression ak faat bakkan yi ak li nga xam ne moo jëm si cinébar yi trafic beek yu demee noonu mu xeex ko defe naa ni loolu lañ koy gën a xaar respecter li nga xam ne moo di texte yi mais permettre aux agents de la police nationale véritablement d'être dans les conditions idoines pour liggéey li nga xam ne mooy mission bu ñu leen dénk waaye bu fekkee ni dafa ñëw pour dugg si li nga xam ne moo di ay calcul politicien ay compromission politique ak yu demee noonu defe naa ni su boobaa nag dañuy xam ne kii foofu du place am